أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر سفر bokki jullit yi bokk taalibe yi dellusiwaat nañ ci ndimbalal yàlla tabaraka wa taala fas yéene ñëwaat ci juróomeelu waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen amal ci jaar-jaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci foofu yi nga xam ne fi lañ toll muy génn gi muy génn Mbàkke Bari wut si fi nga xam ne mooy Ndar ngir woo googu ko gouverneur général woo te yàlla dogal woo gi it am lu mu lamb lu bari ndax Sëriñ Tuubaa moo sàkkoo dem tubaab bi it jàpp ne moom moo ko génnee fi mu nekk jàpp ko yóbbu ñaar yooyu nag day laaj ak leeral gu leer naññi ndax Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne yonent bi nee na ko woon jamono boo xam ne woo nañ la nga dem ci woote ba te gisuloo ma rek booba la seytaane di jekku te seytaane amul ci Sëriñ Tuubaa yoon waaye yàlla dogal nag jamono jooji ñu ko bindee ay leetar yu bari te ma Abdouloo Fara Biram Loo di tardeel leetar yi ngir bëgg luñ ko gën a mën a gaaw a jàppe ba noonee mu def ba bindub leetar gouverneur général di ko accusé wala di ko bind di dal ci kawam di ci adressé Samba Lawbe ak Cheikhul Khadim loola lépp loolu la ci jublu woon ba loola amee tamit gis ngeen cortège bañ ko boole loon muy wàllu sécurité lu mel ne espace yu bari ak police gendarmerie ñu war a dem jàppi ko ba ñëw jeewal ci boobee maam Thierno ñëwee ci gouverneur général ba mu ne dinaa leen télégramme fu ma leen sama télégramme fekk ñu mën faa toog ba ëllëg ci 2 heures bu ñu ñëwul ñu mën ko faa fekk jàpp ko yooyu yëpp xam nga ne ay ndëgg sërëx la woon waaye Sëriñ Tuubaa moom walastu arju wala axsa siwa maliki yi li annahu jalla yoxni naw yun jiini boobu yi ma waxoon da cee dëltuwul gannaaw amul lu muy ragal te bu amee ku muy ragal wala ku muy yaakaar yàlla rek lay doon ndax mooy ki koy wërsëgal ak ki koy jox li muy am loolee ci la sukkandiku ba boobu yi mu war a génne war a dem nag wuy ji muy fukki fan ak juróom-ñett waaye la ko jiitu it woowoon na mbooloo mépp ban dajee ci benn barab mbooloo ma sakkan lool Cheikh Ibra Fall ak ñoom ñëpp fekk na ci ñu yeewi ko woon sax war na leen ñu ñëw daje si ca ndaje mooma sëñ dem na Abdourahman Loo magati daal leen di wax nag ne dama leen a bëgg a laaj ci woo gi ma tubaab bi woo lan moo ci seen xalaat nee na am ca ñu ne ko nun de li ci suñ xalaat mooy xanaa jéem a jàkkaarloog ñoom rek jeexaat ak ñoom ba fa suñ bakkan yam ñu xam ne foofu la ko yàlla dogal waaye ñun mënunoo tàggoog yow benn xaaj ba loolu lañ ko wax beneen xaaj ba ca des ne ko waaw tee ngaa maslaa ak moom rek ndax nun gis nañ ne boo maslaa ak moom mën na la fee bàyyi loola it wax nañ ne ñenn ña moom la ñu wax muy xaaju ñaareel ba xaaju ñetteel ba it wax nañ ne dañ na ko doxal Sëñ Tuubaa nee na yéene wuñ ma aw ay waaye gis nañ ne laakaakal gi may laakaakal ak jege gin ma jege jàpp nañ ne su ma laakaakalee mbooloo moom yi tubaab bi mën naa ñëw jël ma yóbbu te dana leen ca boole moo tax ñu ne ma doxal waaye kam laaj muy sëñ Dame Abdourahman Lo dana ko yow ñëpp wax nañ te waxuloo lan mooy sa xalaat ci lii mu ne ko Abdourahman de ku naan yàlla nee na yónenti nee na Abdourahman tuuti na ci ñëw di la digal kon nag yaa ma gën a xam ci lu la suñ borom sant Abdourahman li mu seq ak yow mooy ngaw digal ko mu def waaye sequt ak yow di la jox benn ndigal Sëriñ Tuubaa nee na nag ca loolee nag laa saware nag am ci encouragé nag daal di fas yéene jóg waaye booba xamoon na moom li ko tax a jóg ndax jaayante woon nag contrat ba waaye lépp lu muy def rek da koo bëgg a waxtaanee ngir bëgg kenn ku nekk mën caa joxe sa xalaat Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu Mbàkke nee na dem gi am siiw la ko defoon ba amu ci woon seen sago te loolu moom tubaab yi gisuñu ko woon loolu nag tax keroog bi nga xamee ne tàggoon na ak ñoom ci loolu ba wax leen ne leen nag léegi jël naa Ceerno mi def ko seen jëwriñ lépp loo xam ne liggéey ngeen ko ci lu ngeen di joxe ci ay addiya na ngeen ko teg ci loxoom bii bu ngeen ko ci tegee mel ne accident ci moom daal di jël ak njabootam dénk ko muy ko mel ne ñi nga xam ne ak njabootam la Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal ak ñi nga xam ne moo leen war a jàngal ak këru Tuubaa gi mu war a waggar ak ñi nga xam ne it ñooy ñëw di seeti sëñ bi maam Thierno moo doon njiit li nga xam ne moom la tegoon ci bopp boobu gannaaw bi nga xamee ne nag loolu am na Sëriñ Tuubaa génn bisub samedi fukki fan ak juróom-ñett fekk na cortège ba nga xam ne ñoom ñoo koy war a jàpp si ñoom ña nga
campi fa nga xam ne mooy jeewal toog fa di ko xaar sawar lool nag waaye bi sëñ bi doxee ba agsi ci foofu muy jeewal sëñ bi lu muy jëfe lu ne rek ndigal suñ borom la koy jëfe tax na bi mu ñëwee mu xamal leen ne daal moom mënta dem tey day fanaan ndax ndigalal boromam loolu laa ci jot waaye yàlla dogal ñoom it tamit ñu daal di ànd ak moom ca loola ci koo xam ne si dañ laa convoqué te boo xoolee convocation jamono ji kuñ convoqué duñ la may looy sañ ci sa bopp waaye moom dafa ne du ma dem ñu daal di koy fekk si ca loola nee na mbooloo ma it am na ca koo xam ne ma nga ànd ak ñoom tubaab yi jàpp ne ñoom lañ àndal te kooka it yërmande donc nga ko taxoon mu ànd ci ñoom ak ñeewante koo xam ne si ñeewante na ma ca loola waaye nee na foofa it laa dajeeg waa ahlu badrin ya nga xam ne ñoo àndoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee naan ayyesa minnallahu inda jeewalu iblisa isnaday taxu bi yaa wali loolu yi gis nga ne ayyesa boo ko jeexee da ngay gis ne loolu yi sëñ Tuubaa wax mi ngi ci biir waaye gis nga ba mu fanaanee ba ca suba sa it ca fa nga xamee ne mooy jeewal gannaaw takkusaan la fa jóge fa la fanaan ba ci gannaaw takkusaan la fa jóge yendu si fii nga xamante ne sii mooy kokki bi mu ñëwee kokki it bisub dimanche la yemoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar mi ngi ñëw foofee nag fa la nekk toog fa ba jullee fa timis jullee fa gee la fa door a jóge nag wut si fi nga xamee ne mooy Louga foofee nag lañ ko war a dugal ci saxaar gi andi ko fi nga xam ne mooy Ndar waaye foofu it fekkoon na fa commandant bu soxor boo xam ne ni bañ sëñ bi ëpp na àggoon na ci ba wax ne suñu jëllalewul sëñ bi génnee ku réew mi moom dafay tekki ndombal tànkam te gorob gouverneur général la bi nekk Ndar waaye diir boobu nga xam ne nag ñi ngi waaj ak si Louga ci diggante boobu te sëñ bi waroon fas wu ñuy wu tudd xawnu laay nga xam ne fas wa dox ba dafa gaawoon ba ñi ko doon jàpp si fas wa da leen doon raw ba ñooñu ñoo doon taamu di wax sëñ bi naan ko defal sa fas wi ndànk ndax gis nañ ne nun dox bi ngay dox moo gën a gaaw nun mënatunoo ànd ak yow am na ca ko wax ñëw ba fi moom ne ko ah sëñ bi mbaa waajal nga sa bopp yaa ngi waaj ak si Louga de ci tubaab bi te it moom ab noonu la bu doy war waaye sëñ bi mel na lu ko tànqablu ba mu ko waxaatee nag la ko ne ah lépp loo xam ne day yàlla nar na ko ci yow te yàlla dogalit mu dëppoog la nga xam ne moom la noon ya nar ci yow kenn ko mën a dox sa digganteeg loola tee koo am du am képp koo xam ne nag yàlla narul ci yow loo xam ne ni aw ay la te nar ci yow jàmmi kese lu ko noon yi yëkkati jéem koo jëme ci sa kawit kenn koo xam ne si mën nga koo tax a am du am kooka it am xelam daal di dal lool ca loolee ko sëñ bi wax waaye gis nga ne fas wi bi mu gënee gaaw ñi nga xamante ne si ñoo ko doon wax naan ko defal ndànk sa fas wi sëñ ba daf leen a tontu ne leen naka la leen seen njiit di woowee yónni leen ngeen di yeexamtalu ba ma leen di raw kon xam nañ ne fa mu jëm moom moo ko sàkkuta ragalu fa kon xam na la muy sóobu ji ndax amul benn jeexital bu jeexital ci ne jeexitalu prisonnier la foofa it wax na ne asiru mahal abrari ayna asiru wa sanna al ida anni hunaka asiru dox bii may dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar ñi ma àndal ñoom jàpp nañ ne ñoom maay seenu prisonnier waaye man seereel naa leen ne waa ahlu badarin laa àndal loola moo taxoon dox ba gaaw loola moo tax nit ñi jàpp ne ñoom ab prisonnier lañ jàpp fekk moom leeroon na ko ne waa ahlu badarin la àndal ndax ma nga dajeek ñoom jeewal bi mu agsee it fi nga xam ne mooy Louga lañ ko daal di teg ci saxaar jëmese ko fi nga xamante ne si mooy Ndar bi mu ñëwee Ndar it kër Ahmed Khouraysi lañ ko yóbbu foofu benn toucheñe la woon boo xam ne képp ku tubaab yi mas a jàpp moom lañ koy jox moo koy servir li muy lekk ndax restaurant la fa yoroon loole moom it lañ tegoon ci sëñ bi nga xam ne kuñ ko jox bu weer wi dee lam consommé lépp da koy bind ci benn note jox ko tubaab bi mu jox ko xaalisam ñu jox ko sëñ bi waaye sëñ bi def na fa lu toll ci ñeent fukki fan yoo xam ne fu ko neex lay dem ci biir Ndar ku ko neexit lay recevoir ndax ñemi wuñ ko woon a téye prisonnier maanaam di ko xañ ak yelleefam
kër Ahmed Khoureychi moomee mu nekkoon nag yàgg na ba boobu nga xam ne audience bi jot na ñu war ko boole 83 marabu yooyu nga xam ne ni lañu wax ne ni dañ leen listé woon kenn ku nekk ñu listé sa tur ba moom mu nekk point 4 waaye foofu tamit am na ak leeral ndax ñu bari ñu ngi naan numéro 4 la woon moom moo sàkku nekk numéro 4 yi ñi nga xam ne ñooy diwaan ñu di ko wax sëñ bi mësul am bëgg-bëgg ci boppam ci dara loo xam ne si moom moo koy sàkkul boppam di ko bëgg koo doon lu muy am ci lu muy def rek yónnente bi moo ko koy wax dicté ko digal ko mu def ko sëñ bi mësta am bëgg-bëgg ci yooyu ci dara lu dul bëgg yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi yàlla dogalee loolu amit am na ci ñuy wax naan dafa gëdd tubaab bi def nangam ak wax yu bari yoo xam ne daal dafa méngoowut ak doxinu sëñ bi ak li sëñ bi bind bi yàlla dogalee loolu amit audience boobu du même jour lañ ko woo moom ñooñu bokkul woon ak ñoom audience donte numéro 4 la bi yàlla dogalee it loola am la doon sabab bi mooy dañ ne suñu ko woo pour bëgg a tànn ki nga xam ne moo waral coow lii am ci biir séparation boobu ci lañ leen man di convoquer par kenn am luñ leen signéloo buñ ko nanguuti ku ko nanguuti signé nag ñoo xam ne yaay ennemi France yaay anti bu France loolu moo doon sababu convocation bi te seen note bañ bindit lañ ca bind loola Serigne Touba da ko signé mooy yéen Serigne si seen coow dafa bari seen yëngu bari na ñu bëgg ngeen dakkal ko képp koo xam ne nag yàlla digal na la dara ci réew mii nga xam ne ñun ñoo ko colonisé ñun tubaab bi buñ la teree loola da nga koy bàyyi donte yàlla la ko digal képp ku yàlla tere yépp mbir nun buñ la ko digalee da nga koy def loolee moo doon solos leetar ba léegi nag ñu ne képp ku ko nangoo signé nag dañ lay bàyyi nga dellu ci sa kër duñ yam ci bàyyi la waaye dañuy yëkkatam neexal jox la te loola mooy yàlla amul yonente bi amul yu mel noonu rek xeet yu mel noonu mooy loolu rek léegi nag bañ defee noonu leetar bi daa di woote bañ wootee 83 marabout yi ñoom ñoo njëkk a ñëw sëriñ bi ñëwul ci audience booba dañ koo bàyyi foofee ñu ko téye ba gis ne ka njëkk a signé ka njëkk a wax ne ko signal ba mu xoolee gis ne lii diinam nanguwu ko la ne du signé ñu rey ka ca topp ñu ne numéro 2 ñu woo ko ne ko signal mu ne du signé ñu rey ñetteel ba ñëw ñu ne ko signal mu ne du signé ñu rey waaye nag ban jëlee paaka ba nag takkal ko deret teg ko ca taabal ja ka nga xam ne moo topp ca numéro 3 ca audience bu njëkk ba tiit ba mu tiitee gis ne lii bakkanam xaj na ci la daal di tiit daal di signé loola ñu jël ab cadeau jox ko ña ca des ñu toppoo ko noonu numéro 5 numéro 6 numéro 7 ba lim ba jeex ñëpp nangoo signé ña nanguut a signé moom boom nañ leen ba denc nañ leen ña nanguut a signé nag ña nangoo signé nag jox nañ leen seeni cadeau te seeni tur a ngi fi ñu bàyyi leen la tax Serigne Touba nekk numéro 4 mooy la ñett ñañ rey doon bañ loola la doon bañ moo tax moom ci ëllëg sa lañ ko woo moo ko ñuy wax duut sekk bul meex daat ñii naan Cheikh Ibra Fall nga fa woon ak moo tëb def lii moo def lii loolu lépp dara taxawu ci nit ku ñuul moo duut sekk bul meex daat ñoo fa bokk nekk audience bi yëpp gannaaw 2 heures la lañ ko convoqué 2 heures lañ def ci convocation ba gannaaw julli tisbaar 2 heures lañ def ca audience ba bi mu dikkee tamit darul di dal rek dugg ci biir daal di commencé continuer lañ ko doon doyee dafa ñëw rek daal di wéetal boromam julli fa ñaari rakkaa yu diire 45 minutes bi mu ko jullee ba pare wax interprétation boobu wax ko ne ko wax leen ma lu ngeen may doyee mu daal di wax tubaab bi ne ko nee na ngeen la wax ko lu ngeen koy doyee ñu naan ne leen ñu ne ko nag liñ lay doyee bala ñu la koy wax da ngay dindi sa kaala gii nga teg sa bopp bi ndax fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy attee mooy fi gën a mag ci Sénégal kon yow ñu ngi la woo waxaguñ la liñ lay doyee nga ñëw di def sa geste yi di julli ak a def yoo xam ne nekk nii lu dul sa kanoona la fekk na ki kaw xam ne moo waroon a atte sëñ bi moom dafa daw daa di jël ku ñuy wax général Darmo daa di fay teg ne ko yow yaa ko war a atte kookee nag moo wax sëñ bi loolee ne ko fii buñ la fi woo ba nga ñëw ngay def sa geste yi te fii du barabu julli boo war a julli mu ne ko lii ma def yàlla la ko digal ma ko man kon dama koy def yow nag da ngaa bañ fépp fu ma def bala may wax kenn damaa def li ma yàlla sant loola la ko sëñ wax ne ko gaawal wax ma li ngeen may doye wala ma ñëw dem sama yoon ñu daal di koy
taxawal foofee nag benn cour boo xam ne dañ cee def condamnation à mort daa di bind kayit woowu nga xam ne moom lañ doon signéloo ñooñ démb ña ñu jox ko sëñ bi ne bala koy signé nañ ko jox xalima gu mës sa bind fenn ñu jox ko mu daal di ciy bind qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad waaw man de duma may sama borom te yàlla kenn la jurul kenn juru ko waaw te nekkul nawlaf kenn nit te gis na ne it rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la bëgg a liggéey la amul lenn lu mën a teg ci kanamam lu mu ragal ñu daan ne nag kon kii la daloon yonent bi moo koy dal ndax yonent bi ba ko waa Màkka sonalee ñii ne nañ ko rey ñii dem na nañ ko tëj ñii dem na nañ ko génnee ba noonee mu gàddaayee dem Madinatul Munawwara noonu it lañ def Sëñ Tuubaa ndax dañoo njëkk a wax ne nuñ koy def teenu ko tëj ci kaso bi ñu ne buñ ko tëjee folañceer yi ci boppam ci diggante Saalum ak Bawal ak dara kenn duutu ko mën a gëndale nit ñi dañuy ñëw di ko fi fekk ñu ne kon teen ko rey ñu ne buñ ko reyee réew mépp deret lay mujj doon ñu wax nañ ne aw yoxru juuka kon nañ ko mujj génnee génne koogee nag ca lañ xalaate fu ne xalaat nañ fa wax ne nañ ko yóbbu barab sàngam fu ñu ne nañ ko fa yóbbu rek ñu xalaat ne foofa ñaari jullit ñetti jullit a nga fa mën nañ ko faa fekk te bu yàggee foofa ñooñu nekk ay jullit bañ xalaat réew mi gën a sauvage muy Gabon ñu ne nañ ko yóbbu Gabon ndax foofa suuf sa baaxul jaww ja baaxul réew suuf sa daa ami fel daa ami nangam ak nangam te ab jullit nekkul ñu xalaat ne kon nañ ko yóbbu Gabon loola bañ ko defee laata ñu koy def dañ ne nañ ko yóbbu fi nga xam ne mooy Sardin des Déchets barab la woon boo xam ne ak gaynde lañ jëloon yóbbu ko fa xiifal ko ay fan gis ne gaynde gu xiif moom waxuma la nit waaye takkandeeram dong bu ko gisee yow mal xiyaam lay fanaan yi ñu daal di ko fay dugal néewuñu sëñ bi it dañ lay yóbbu foofii gaynde gi nekk loola it bañ ko defee bañ yóbbu ko Sardin des Déchets pour bëggoon bu fa bakkanam yemee alxayrun ci ñoom bu fa bakkanam yemul it ñu daal di defaat meneen pexe muñ ko mën a sàkkal foofa it wax nañ ne bañ ko fa yóbboo ba toog ab diir lañ joxe ndigal ne nañ dem ubbi fi nga xamante ne sii mooy barab bi xool ba xam gaynde ga jëfandikoo na ko waaye nag bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne ubbi nañ ko la gaynde gi ne bërët fekk sëñ bi xamul woon na gaynde gi fi sëriñ bi teg ko loxo gaynde gi toog am nañu naan nag daa génn fàdd ci ñetti tubaab ak ñeenti tubaab loolu moom suñu xam-xam ëggu waaye li wér te wëraal sëñ bi teg na ko loxo mu toog ñu daal di jaaxle nag ndax gis nañ ne gaynde gu xiif kat soo ko dugalee fi barab te gis nañ ne yëpp sëñ bi moom jotewut ak moom dara kon nag musiba tàmbali na am te loolu mooy wa aysuma taxaf ilahakil ahad li habka min xawfika kullal ahad nee na boo ragalee yàlla te ragal gi di dëgg nee na lu yàlla bind lu nekk daf lay mujj ragal loola moo tax gaynde ga jëfandikoowal sëñ bi ñu xalaat nag ne kon nag léegi lii solution bi mooy nañ ko jéem a génnee réew mi bisub alxamis fukki fan ak juróom-ñeent ciw gàmmu la jóge Ndar wut si Ndakaaru muy fukki fan ak juróom-ñeent bisub gaaw yëpp nag la jóge Ndakaaru wuti Gabon waaye fii mi ngi fi jóge bisub alxamis fukki fan ak juróom-ñeent ci gàmmu lañ ko daal di jëlee foofee de Sardin des Déchets teg ko ci ak saxaar boo xam ne saxaar gi wagoo wañ ko dugal ay fas lañ cay def ak yu kenn xamul mu woor koor googee mu koor nag bañ ko indee Ndakaaru ba wàccee ko ba mu dikk ba dog koor ga julli timis ba dog koor ga julli timis ba defee ne nag toog a des lañ ko booleeg ñaari policier wala ñaari gendarme wala ñaari jaraaf ñu digal leen ñu yóbbu ko ci kaso cellule boobu nga xam ne kaso bu garaaw la woon muy pukkus bopp xat gi xataay gi ëpp na dayo ak tooke dañ ca def ndax mesure sëñ bi lañ jël ci kaw longóor ak épicerie bi muy mbagg yi yaatuwaay bi moom lañ mesuré ci kaso boobu def fa ay rabbu ak i paaka ak i xotti bëteel ak tooke ju bon boole ci ak def fa nag chimique boo xam ne ku ko noyyi faatu yooyu yëpp ñu def ko ca biir néeg bi sëñ bi noppee ba julli timis nag lañ ko ne aywa bisimilah daal di ñëw seq ko ñu jàpp ko jëmee moom ci kaso boobu yi mu nga xam ne moom la ñuy wax kaso cellule bi mu agsee it ay dàlli karbat yi mu sol dañ ne ko summil dàll yi mu daal di summi dàll yi
fi muy teg tànkam ay rabb la fi muy wéeru ay rabb la fi ko tiim ay rabb la bunt bi koy tëj ay rabb la bi mu ne tegg tànkam ci biir la paaka ba sar ak rabb ga ba deret ji de satatati di génn waaye tànku càmmoñ ba fekk si na morom ji mu daal di ñu daal di tëj néeg ba toog ab diir wax na nañ ko dem seeti foofu wax nañ ne suñu boroom yabal na fa wàccee na fa dara wala wax na ak moom ca nam mën a wax ak moom wax ko ne ko bu fekkante ne da nga ne woon bis boo duggee ci loxoy tubaab yii du yàq dara ak lépp luñ la mën a teg ci ab nattoog coono na nga daan julleeg na nga daan jàng alxuraan du ca wàññil dara su fekkee loolee nga doon wax nag ma nga ca yow ba fi mu ne jàngal no alxuraan ma dégg mu daal di jàng fatiha daa di jàng baqara daa di jàng ali imran jàng maida ci njàngin wu teey jàngin wu sedd ba ca foofee nag fa la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk foofee tamit la ko soxna jaara bu sa fekk daan na ko gisagoo dara ndax ba nga gënee jamono kat yaa wax ma dégg ci sama nopp nga wax ne lépp luñ la mën di def ak luñ la mën a wax da nga jaamu yàlla jaamu gu ko kenn mës ta jaamu waaye tamit da nga liggéeyal yonent bi liggéey bu ko kenn mës ta liggéeyal kon nag comme yaa ngi ci xat-xat yi nag na nga xam ne lii ab tàmbali la waaye gisagoo dara foofee nag la wax ca jafe-jafe ya ko daloon ne isa sakartu salika al mabita wa salika al lamina wa sabuta taarat ila al jihaadi bil arbaahi ba affaire ba bayit wa jeex ñu wax naan su ma fàttalikoo sama guddig ndakaaru googee du ma bëgg a def lu dul jóg rek jàmmarloog noonu bi waaye su ma ko defee rek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma feeñu woon ca sarde dessin bañ dugaloon gaynde ga nga xam ne bañ koy dugal nee na li tax yëguma ne lu may lora ngi ci biir lëng gëmal yonent bi lëngoon ñu ànd loolaa dañ dindi sama njàqare ci lépp waaye nee na keroog it ci néeg boobee la ma yonent bi feeñu gën koo ñaaxaat xamal ko ne ko jàmm rek ngay am moo tax mujjul jàkkaarloog noonu yi ba naroon a fay waaye nee na naroon na lu mel noonu loolu tamit bi jamono doxee ba sëñ Tuubaa yey leen ci lañ ko defal guy Masaalikul Jinaan gee nga xam ne jumaa jañ ko fa defal jenn jumaa ju dul jëj Tuubaa du Madinatul Munawwar ëppoo ko financement te loolu Sëriñ Tuubaa mooy ak payam ñu daal di koy wax nag ne kon nañ ko jéem a yóbbu fi nga xam ne mooy Gabon moom it bisub gaawu la fa jóge wuute Gabon bi yàlla dogale it mu yam loolu yamoog la 21 septembre boobu bii nga xam ne ci lañ ko tege ci 1895 bañ ko dugalee ca bato ba bu waree départ gaawu ajjuma lañ ko ca dugal ci guddi mu fanaan ca bato ba foofee wax na ne kenn ku nekk ñëw nga ci moom ñaan ko ne ko comme gouverneur général bi nga xam ne moo fi nekkoon léegi changé nañ ko indi fi beneen te bii xamagul ayu sénégalais yi seenu ñaawteef dañoo bëgg nga waxtaan ak moom su ko defee mu mën la fee bàyyi nga mën fee wiyal sab liggéey ba ko jëmm ja sonalee nag ba mu naroon a bindub leetar la yàlla am lu mu wàccee ko at tarfa'u haajatuka ila maxluuqi mislik ndax da nga am lenn looy tawat looy bëgg loo xam si da nga koy yaakaar ci keneen ku dul yàlla nee na ma tiit njaqare dab ma yedd sama bopp daal di bàyyi loola mu wax ma ne ko bindatuma kenn Cheikh Ibra Fall fekk na ko fa di wax naan yéen a ngi yóbbu sëñ Tuubaa te tëñu leen defu leen dara njaboot gi ñëpp seeni xol lëndëm seeni xol naqari waaye gëm nga des ca ñoom ba gaawu boobu jot nga xam ne ci lañ ko yóbboo yemoog la 21 septembre boobu yi gaal ga ma nga fa déparé gannaaw tisbaar julli tàkkusaan moo ko jëkk a dab ci géej gi mu bëgg a julli ñu bañ te pokkos bañ ko dugaloon dañ ko misiré ci sëñ bi mënu faa tàlli mënu faa def dara moog bagage yi ñu boole ko ndax gaal gi daal dafay deqee waxtu takkusaan moo ko jëkk a dab kon ci waxtu takkusaan woowu ci lañu fas yéenee sóobu suñu juróom benn waxtaan su ko defee daal di ci jublu ci waajtaayu màggal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu